tàmbalee kon ci tomb bu njëkk bi mooy ab murit mooy kan. duñ ci yàgg lool ndax xam ngeen ni ci jataay yu wuute ak barab yu wuute xamle nañ ba tàyyi kan mooy murit. daanaka mutasawifun yépp ci mazahib yeeg madaris yi xamle nañ murit. ñoom ñëpp itam daanaka dëppoo nañ ci ay jikko yoo xam ni jàpp nañ ni murit bi moom la war a jikkoo. ab murit daal mooy koo xam ni dafa nam ma yegg ci yàlla tabaraka wa taala. murit mooy ab saalik mooy koo xam ni dafa sóobu di jaar ci maqaamaat yeeg axwaal yi di yar boppam di tàggat boppam di tàggat ruuxam di xeex ak bakkanam ngir bëgg a yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. ku mel noonu mooy ab murit. nit ku ne foofu nga war a xool sa bopp ndax man ci loolu laa nekk guddi ak bëccëg wala nekkuma ci. ndax juddu fekk say wayjur nekk murit nga tudd murit dong yomb na lool xaj na dana mën a tax nga doon murit bokk ci kuréelu murit yi waaye nag li ñuy tuddee murit dëgg-dëgg ci ñi fent baat bi wala ñiy jëfandikoo baat muy ahlu tasawuf bu ñu waxee murit lan lañ ci jublu kenn ku ne war ngay natt sa bopp ndax ak murit nga wala déet. ndax yaa ngi sóobu ndax yaa ngi góorgóorlu ndax yaa ngi yar sa bopp ndax yaa ngi nam ma yegg sax ci nga am ngërëmul borom bi tabaraka wa taala ci mboolem say jëf ak say wax yi. loolu lu am solo la ca danañu amal njariñ ci biir waxtaan bi. murid itam mooy koo xam ni daanaka lii ma wax nii léegi muy namm ngërëmul boromam tabaaraka wa taala daf koo gënal lépp du soxlaatul dara loolu tax ñu naan am murid moomul dara moomu laa yamliku shay'an wa laa yamlikuhu shay. amul dara mooy mën naa am alal mën naa am njaboot mën naa am li nit ñi am waaye li mu am lépp nag ngërëmul yàlla moo ko bàyyi ci loxoom. bu xamoon ni bu ko jëndee bu ko joxee am ngërëmul yàlla daf koy joxe ci saasi tàggook moom. noonu la saxaaba yi doon dundee seen bakkan seen alal lépp luñ mus a am saa bu ngërëmul yàlla musaan taxaw wala shahada taxaw sax muy dee ci yoonu yàlla daf leen di jaral joxe ko ngir am ngërëmul borom bi tabaraka wa taala. murid bi tam foofu la nekk mooy koo xam ni kon yiliful dara yilif ko maanaam moomul dara li lu mu yor rek ngërëmul yàlla rek moo ko bàyyi ci loxo. kon baat la boo xam ni itam fentuñu ko rek ñi ko fent wala ñi koy jëfandikoo muy ahlu tasawuf du baat bu jóge ci asamaan si rek wàcc te ñoom ñu njëkk koo jëfandikoo. baat la boo xam dafa am cëslaay lool ci alquran man kaana yuridu xartal axirati nazid lahu fi xarsi gis nga ko ci baatub yuridu ñëw na fi waaye ci ayaat yu bëree bëri wasbir nafsaka maa allazina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajha ñi nga xam ni seen namuteef yëpp liñ bëgg lépp mooy di wut rek ngërëmul borom bi tabaraka wa taala lu ñuy def rek yàlla dong moo tax ñu di ko def kooku mooy ab murid. ay jikkoom nag borom xam-xam yi itam dëppoo nañ ci Maam Sha'rani lim na ko Sëriñ Tuubaa way na ko muy ñeenti jikko yoo xam ni mooy yi ci ëpp solo. bi ci njëkk mooy murid bi dafa war a dëggu ab murid dafa war a nekk nit ku dëggu ci bëgg gu mu bëgg ab sëriñam jox gu mu ko jox boppam loolu la ñuy tuddee njëbbal wala jaayante muy mu bayaa. waaye bala nga jaayante ak nit ki dafay fekk nga natt ko ci ay jikkoom natt ko ci diineem ak pas-pasam ba mu doy la sëkk nga dem jaayante ak moom. waaye nag dafa war a am lu ko lal mooy dafa war a am benn relation bu leen boole yéen ñaar muy cofeel bi ak mbëggeel bi. ab murid dafay bëgg sëriñam ca loolu daf cay dëgg day nekk lu dëggu ci moom. jamono ji nag ku ne xam na ni muy doxee bari na ñoo xam ni seenu njëbbal wala seenu bokk ci yoon wi wala seenu tudd murid léeg-léeg am na yeneen yu ñu koy séentu bëgg nañ ko leen taxawu ci seen mbirum àdduna wala bëgg nañ ko leen di ñaanal ci ñaan yi di am barke wala daal ak yeneen calcul yoo xam ne xaj na seytaane moo ko dugal ci xol yi léegi. waaye li am solo mooy cofeel gi dox digganteem murid bi digganteem nit ki ak sëriñam mooy jox gi mu koy jox boppam wóolu gi mu koy wóolu ànd gi muy ànd ak moom jaayante gi muy jaayante ak moom. loolu day lu munta ñàkk ci conditions yu njëkk yi pour nit ki def ko ngir mën a tudd ak murid. beneen bi ci des mooy dafay jëfe ay ndigalam ndax mënoo ànd ak ab sëriñ kilifa diine koo xam ni da nga koo doxale sa diggante ak sa borom bu nekk sa wasiila ba noppi bu la digalee doo ko def bu la santee nga du moyu ko. loolu boo ko defee sa murid matul wala sax mën nañ laa bañ a tuddee ab murid. ab murid day jëfe ndigal imtisaalu amri cheikh loolu mënut a ñàkk mooy ñaareelu tomb bi mooy ñaareelu jikko yu ci am murid. kon murid dafay am sëriñ day bëgg sëriñam boobu ca dëggu ji murid itam day jëfe ndigalu sëriñam. lu àdduna soppeeku lu mu wëlbatiku itam toujours dafay bàyyi xel sëriñam di xaar ndigalam ci fu ko ndigalam fekk du ko fa bàyyi.
loolu ab murit noonu lay mel. toppe googu nag yàlla moo ñu ko digal ci alxuraan, yàlla moo ñu digal ni nañu topp yàlla, topp yonanteem, topp ñi nga xam ne ñoom méngoo suñuy mbir. loolu am na ci wàllu diine, am na ci wàllu àdduna, ñu leen di bàyyi xel te di leen topp di jëfe seen ndigal. yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. suñu borom moo ñu digal ni nañ topp yàlla, topp yonanteem bi, topp ñi nga xam ni ñoom la ñu méngale suñuy mbir, maanaam ñoom la ñu jox suñu bopp, ñoom la ñu jébbal suñu bopp, wala ñoom méngoo suñuy mbir ci wàllu doxalinu àdduna. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañu ko ci xadis bu siiw, xadis bu am solo, xadis boo xam ne sax bari nañu koy jëfandikoo te léeg-léeg ñenn ñi jëfandikoo ko dagg ko ngir génne ñenn ñi ci diine. noonu laa koy faral di tudd léegi, mooy ñi nga xam ne dañuy jàpp ñenn ñi ñu mel ni ñun ñi nga xam ne ay nit yi tariqa lañ di leen askanale ci bidaa ak yu mel noonu. xadis bi boo ko càmbaree jël ko ca fa mu tàmbalee ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ak jubluwaayam, nga xam ne dafay dénk nit ñi ñu ragal yàlla, di ñu dénk itam dénk jullit ñi ñuy dégg ndigal ci di ko jëfe, ñuy taataan ndigal ci di ko jëfe. donte que ki jiite sax dañ koo mën a jàpp ne ab xabashi la, moo xam maanaam fu mu mën a doon daal ak ku mu mën a doon rek, bu fekkee njiit la te jiital ko lu mu ñu digal dañ ko war a jëfe. wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ku dund ci yéen dana fekke wuute yu baree bari ci àdduna ji ñëw seen ci kanam, waaye nag na ngeen mooy ci sama sunna li ma leen fi bàyyi, mooy ci sunna ñi ma wuutu sama ginnaaw. foofu nag man dama fi taxaw léegi ndax dama naan buñ ne alxulafa ar-rashidin doonul rek ñeent ñi ñuy tudd Abu Bakar, Omar, Ali ak Othman. man jàpp naa ni képp ku wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw ci suuf, ndax al ulama warasatul anbiya, ba noppi di digle la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan digle, di doxal sunna su set wecc, di yar nit ñi ci topp yàlla, topp ab yonenteem ak jëfe ndigali borom bi tabaraka wa taala ci alquran. yaakaar naa ni ci ñu wuutu yonent bi ci kaw suuf ci la bokk. soo jubalee rek mën nañ laa boole ci alxulafa ar-rashidun. kon du lu ñu xayti, du lu ñu tënk ci ñetti nit wala ñeent wala juróom. am na sax ñu ko daan juróom di ci boole Omar ibn Abdul Aziz ak kenn ak keneen, waaye jàpp naa ne alxulafa ar-rashidun moom yamul ci ñooñu rek, dafay continuer ba àdduna di taxaw. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawaam bi dafa am ak istimrariya, day continuer ba àdduna ba saa di taxaw. daawaam bi itam dafa am ak shumuliya, waaye dafa am ak alamiya. àdduna bépp fépp wooteem bi dafa war a yegg ci ay nit ñoo ko fi yeggale te ba mu fi jógee yàgg na lool. kon ñi ko ci wuutu ginnaawam ñëpp te di sax ci njub te di ci saxal nit ñi, di leen ci woo, di leen ci jëme, di leen ci gindi, ñooña mën nañ leen a xoole bëtu alxulafa ar-rashidun. ñooñu nag la ñuy def ci njub ci lu baax ñun dañ ko war a jàppee ni sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci misaal Cheikhuna Ahmadul Xadim dañuy jàpp ni kenn la ci ñu wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ñi koy liggéeyal, ci ñi nga xam ne sax ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn dabu ko ci. kon lépp lu mu def rek, lu mu digle wala lu ñu xool jàpp ni moom ca la nekkoon ci mooy sunnaam, boo ko seetee dëgg-dëgg loola dara du ko wuutale ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sunna soosu nag la yonent bi di wax ni bu ngeen ko xësee am na ngeen ko log ca ruug seen, maanaam na ngeen ko ŋànk bu baax, téye ko bu baax, te bu leen ko dara yàqal. ndax dafa wax jiital ni jamono ngi ñëw joo xam ni wuute yi dana bari lool, waaye ku ci am sunna soo topp, ku ci am nit ku baax ku la jiitu, koo xam daf lay saxal ci sunna, lam lay jàngal na nga ca ngoy bu baax ci téye ko ca bu dara tax nga sàggane. mu wax ni na ngeen moytu nag yi ñuy sos ci àdduna bi yu bees yi nga xam ni jamono day wëlbati ko rek bis bu set nga dégg woote yu bees, kuréel yu bees ak yee ci aju. wax ni yooyu li ci ëpp ndax xaj na kullu ji du kullu joo xam ne dafay tegtale ni lépp lu ñu sos ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci bidaa lañ koy dugal. déedéet, lépp loo xam ni daal dañ koo sos ci amul lenn cëslaay ci diine, delloo wuñ ko ci lenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te it amulul njëriñ maslaxa, amulul njëriñ ci jamono bu loola mën nañ ko jàppe bidaa. loolu nag dafay xëcc nit ñi jëme leen ci ak réer. loolu la ñu tu sax sallallahu alayhi wa sallam di moytu lool. ci faqara bu mujj bii nag la wax ni bari nañu fiy taxaw léeg-léeg di génne ñu bari ci diine, wala ni ñooñu dañoo nekk ci bidaa, te bidaa ci ak réer leen di jëme, te réer boobu sax da leen di yóbbu far ci sabar, wa iyaazu billah.
mel ni ku yéene jullit ñi sawar waaye liñ doon jànge fii rek mooy topp gi munta ñàkk giñ tudd fii léegi ci jukkoy murid bi ci boppam imtisaalu amri cheikh yi maanaam lu ko sëriñam digal mu jëfe ko ndax kóolute gi léeg-léeg sax relation bi dana dem ba doo càmbar lim lay digal ndax yàlla dafa dëppoo ak li la yàlla ak yonenteem digal waaw wala déet ndax kóolute gi benn la ci kóolute gi benn la ci waaye itam li ci am solo mooy da ngay wommatu ci ginnaaw koo xam ni jàpp nga ni moo la xam-xam moo la gën a xam peeg sunna moo la gën a xam alxuraan su boobaa nag kooku dafay mën a nekk sa xudwa nga nekk ci ginnaawam di ko roy loolu dana tax léeg-léeg su la joxee ndigal doo ca nekk sax di càmbar ndax ndigal li dëppoo nag ni ko yàlla bëggee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggee ndax la ta'ata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq nit nag dee su ko topp ci loo xam ni dafay jëme ci ak mooy yàlla kenn du ci topp benn doomu aadama waaye gëm nga ni sëriñ bi moom wala sa kilifa gi moom bi nga xam ni moom moo tax nga tudd ab murit moom mooy sa wasiila sa digganteeg sa borom gëm nga ni lu mu la digal yàlla moo ko digal te lu mu la digal itam dëppoo naag sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kóolute googu ak cofeel googu mooy tax lu mu la digal nga def ko yoon wu mu jaar nga topp ko loolu lu am solo la lu jar di bàyyi xelit di safaanoo ak ndigalu sëriñ bi di ko gàllankoor di safaanoo ak moom di ñàkk a dégg ndigalam loolu lu jara moytu la ci ab murit mooy koo xam ne dafa sóobu ca bëgg a yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala ca am kilifa ni ki noonu itam di bañ bu ko sëriñ bi joxee ndigal mu am ci lu muy tànn lu muy maanaam bu ndigal li bu ko arrangé mu def ko bu neexee mu jëfe ko su ndigal li xawee naqari tuuti wala dëppoo wut ak bakkanam mu peeg ko mu bañ koo jëfe loolu itam ab murit daf koy moytu ñeenti jikko yi daanaka mbooleem waa tasawuf ñëpp dëppoo nañ ci ni mooy jikko yu mag yi nga xam ni moom mooy samp ak iraada mooy tax nit ki bu ko jikkoo ñu tudde ko ab murit kon nag waris na ci bàyyi xel lool ma dikk ci diggante murit bi nag ak li ñu tudde yoonu murit ñun ndax buñ ne ab murit rek